titre foncier bidon là. Parce que jaarul fimu wara jaar. Kon duñ ko massa nangu. Ñu dem lolu lu ko jitu sax conseil municipal woté na fi né place bobu dañ koy tuddé feu Ablaye Ngom. Ma dess té guerre ba di doomu dëkk bi. Ba ñëpp d'accord ci ba ñu inaugurer ko fi sax ba def ay plaque pour place publique bobu kon naka lañuy togué jéki jéki rek ñoo ñu dal wëlbeuti ko dik andi kay titre foncier né ñoo mom terrain bi mu doon lo xamné ñaar bala ñett jalgati amna fi ba premièrement jalgati nañ droit conseil municipal ñaarel ba jalgati nañ ko ñaar yoon parce que conseil municipal bañ na né mayewut ñu né mayé na ñu dam loxom xamu fuñu jëlé ay kayit né mo mayé té mayewut bi ci dess moy conseil municipal jël na ci terrain bi jox ko tuddé ko Ablaye Ngom loolu aussi ñu jalgatiko du bëgg jël terrain bi def ko momel loolu nak lañ né man day dëgg la kenn musuma dëgg ci kaddu yi ci wax ji loolu it téréwul ma ngi doon nek ak sama naxar ma ngi doon nek ak sama métier parce que luma metti la won ndax ci dëkk bi la dëkk kon suma gisé ñuy doxal lo xamné jaadul rafetul ci dëkk bi da na ma metti la taxon nak juguma ci lenn rek la moy manduté parce que comme dafa am ño xamné ño ko porté won combat bi te bolé wuñ ma ci xalaatul dugaluñ ba ci bien que amna luma ci xam damay ba demande rek ba bama leen di gis bima leen gisé nak ñu ñëw lañ ba sa ba xalaat wax na leen li dëkk man nak dama japp né kenn ku nekk da nga wéet ak sa bammel lima fi témoigné yépp lolou luma dund la luma féké la té nekkuluma fi kenn nekkuluma fi kenn ku dul yalla ak askan bi ginnaw lolou yépp bimu amé ñu dajé fi tay gissé wat bi nak duñu neub né amna jëmmi jamono bayandiko won nañ touti parce que li taxone ñu bayandiko moy xeyna doolé moñu notone bé joxé ndigal né nañu tabax né koku na tabax mom yalla def yalla mi dara tawul xeyna andi na dolem bé né koku di tabax na arrêté lolou donc day indi un regain d'espoir lolou moñu joxat courage mo joxat courage le collectif ñu jogat yëkëti mbir mi ñu am yaakaar trop que né kon dina bax doli ci umpelé wuñu né amna ñu nga xamné ñun droit biñu am ci combat bi ñom droit bobu am nañ ko ñom ñi ngi continuer sen combat té ñun nak duñu yafus duñu tok ñoñu di combat ñun ñu tok mo waral ñun ñu jog mo waral biñu joggé woté conférence de presse bi pour xamal askan bi di wo bép doomu jollof waxuma sax doomu daara mais bép doomu jollof ñu ñëw fekk suñu ci combat bi jamm rek lañu bëgg nak waye dañu bëgg aussi li nga xamne moy deug li nga xamne moy yoon ñu def ko wa moy dinañu d'abord yé ñëpp ci mbir mi gindi ñëpp ba mbir mi leer ci bop doomu jollof yépp bañ xam nu mu démé bañ xam né xéxuñu kenn deug rek lañu bëgg suñu droit rek lañu kaas bu lol passé moy sensibilisation bi campagne de sensibilisation bi d'abord ensuite buñ joggé ci campagne de sensibilisation bi dinañ ko bolé informé waxuma jollof rek mais sénégal yépp yépp ko wara xam nga xam dinañu informer aussi toutes les autorités compétentes bép autorité bo nga xamné war nga jëlat mbir mi da nga jot suñu bataxal nga xamné ah li kat ñu ngi ci suñu droit la ñu ngi ci ba légui ba lool passé nak li nga xamné nak mom moy droit d'un citoyen lool la ñuy mujjé droit de citoyen moy manifester moy woné sa naxar xexuñu xolowuñu waye nak ku jakarlo ñun da nga gis da nga xamne ñun amnañ luñu neexut amnañ luñu nakari donc li dal la lulul jamm nak jammuñu ko gëdal jammuñu gënal lepp di dak interpeller nak kep ko nga xamne doomu jollof la li nga def ko sa problème xam nga ñun ay légaliste lañu donté dañu jëlone tay ludul deug door ñu ci ludul yoonit dañuy nangu rek
ne xeyna yoon mo atté ni waye lima bëgg xam lima bëgg ñu xam rek moy ak kum mëna doon muy procureur muy juge muy gendarmerie kum bëna doon rek na nga xamné da nga wété sa bamél ëlëk li ngay atté nga xam ko ñun nak am nañu droit joytu am nañu droit buñu téggé lu dul dëgg ñu né li du dëgg am nañu droit buñu atté ci lu dul yoon ñu né lu du yoon waye nak duñu taxa yé fitna soxlo wuñu yé fitna mais dañu wax ba ñëpp dégg ñu ndax l'histoire est là donc li dal de toute façon on le sait pas ñaanu ñu yalla travaux yi reprendre fi yëmu titit bu boba ah lepp lu nga xamné li yoon may nañu ko ci wax ak ci dox ak ci jëf dañu ko def